waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay ziar di la nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci seen chaîne sama xalaat TV comme que ni nga ko waxee woon rek ñëwoon nañ ci bi nga xamante ni vidéo bi jàll muy ci affaire légumes tey nag ñu ñëw ci war a wax ci affaire fruits yi dañ ko def vidéo global rek mais après dinañ ñëw détailler leen fruits yi benn par benn incha allah mais dañuy wax rek apport nutritionnel bi nga xamante ni. Fruits yi am na ko Pape boo seetloo li ñuy wax tubaab yi ñoom ñooy gën a fonk fruit sénégalais moom fonkul fruit mais li tax fonk ko ñaar dong la ci sama xalaat benn bi mooy xamul njariñ yi quoi ñàkk xam moom lu nekk la lay yóbbee beneen bi mooy mënuñu ko ça la pauvreté waa kay loolu da ciy joué peut-être boo ci yokk beneen bi da nga naan séeraay bi bon séeraay bi mooy bu ñuy wax séeraay waxuñu ko ñun patron yi taxul ñuy wax maanaam baadoole yi nga xamante ni majorité sénégalaise bi nga xam ne mënuñu chaque jour ñu jënd fruit wala yu demee noonu foofu la ñu wax waaw fruit 200 waaw am na ñoo xam ne tey le fait que ñu bëgg a jënd fruit 200 dañ koy jëndee cereeg mais wala fonde ndax moo gën a sakkan peut-être waa kay waaw am na ñoo xam ne foofu la ñuy xoolee mais noo ci mënti gis c'est effectivement waaw parce que nag pauvreté bi daal moo ko waral quoi foofu laa bëgg a waxee bu ko defee nag intérêt bi mu am fruit mooy bi nga waxoon sànq suñu première vidéo yaa ngi waxoon ne américains yi ñoom dañuy def ay compléments alimentaires yoo xam ni suñu lekkee ba pare dañ koy jël or que daanaka rôle boobu la fruit yi di jëriñ di jouer tey boo lekkee ba pare nga jël benn fruit soo ko mënee baax na bu dee ñaari fruit baax na benn sax baax na parce que lu tax en général lekk nga ba suur léegi nag aliments yi nga manqué woon vitamines yi nga manqué woon ou bien les kii minéraux yi nga xamante ni manqué woon nga ko bi nga añee ba pare wala bi nga reeree ba pare boo jëlee benn fruit mën na ko combler mën na ko mottali léegi bu ko defee nga jël sa benn fruit bu subaa nga añaat ba pare reeral ba pare jëlaat beneen fruit foofu mën nga jël fruit yu bokkul comme tey boo jëlee banaana suba mën nga jël pomme ginnaaw suba nga jël orange ginnaaw waati suba nga jël mango ainsi de suite nga ko diversifier su fekkee mën na nekk su fekkee mënul nekk tamit am na ñoo xamante ni am na fruit bu leen gën a neex loolu day am ci doomu aadama ñoo xam ne ñu bëgg mango ba soo ko mënul nit nga jël bi nga gën a bëgg de temps en temps nga changé ko ak beneen da ciy baax mais conseil bi ñu mën a joxe daal parce que yooyu yëpp parce que boo xoolee en général détail la ce qui importe mooy que nit ki na xam l'importance lekk fruit benn fruit par jour am na ñu naan 2 fruits par jour la 5 fruits mais yooyu yëpp mën na bari mais benn fruit par jour nga saxal ko dina la indil loo xamante ni au fur du temps di nga gis ni am na lu mu la apporter léegi nag yooyu yëpp tamit su mënta am dañuy wax nit ñi mooy nañu profiter de la saison mooy fruit bu nekk dafa am saison période am exemple période bi mango bari na rey ci sa bopp xam nga fi ma waxee waaw kay xam nga te période boobu day yomb waa kay mango léegi période boobu day yomb xam nga tey bu mango baree rek day yomb su ko defee nag nga profité lekk di lekk ba mu jeex su mango jeexee xaal ñëw nga profité ci xaal yi ba xaal jeex xam nga orange ñëw nga profité ci orange waaw kay waaw yooyu gis nga bu ko defee yooyu yëpp day ñëw comprendre nga bu ko defee noonu nga ko defee rek saison benn li gën a bari daal ci période bi nga rey ci sa bopp. waaw mën nga ko am mi ngi noonu nga rey ci sa bopp soit nga def ko jus bu baax na soit nga lekk ko noonu donc bu ko defee apport bi nga am apport yi nga xamante ni soxla nañ non baax na Pape baax na parce que li bon rek mooy bañ ko lekk te it am na loo xamante ni tamit nit ñëpp mënuñu ko matale comprendre
léegi bu ko defee noonu ngay def parfois man en général bu mango amee lu ci bëri mango laay reere ma jëlee benn mango rek ça me suffit largement ngoon gi baax na mu nekk sa reer waaw bu la neexee boo ko mënee baax na comprendre nga ça veut dire parfois dafay baax donc bu ko defee ñàkk a xam googu tamit dafa waral Pape li may wax toujours rek parce que man genre entrepreneuriat laay gën a dox mooy que ni fruits et légumes yi ñuy wax yëpp war nañ ko mun a bay sunu réew mu gën fee bari ndax mu gën a yomb. ak bàyyi xel ni pomme bi dañ koy importé. waaw banana bi sax am na lu jógee fii mais dafa doyul gars yi dañ ci dolli beneen bi waaw. ba léegi sa Côte d'Ivoire ci moo ko. mu ngi noonu. mais ñu bàyyi pomme bi moom fu muy jógee day sori te pomme moo wax sànq waxoon naa la ma am na ku ko fi expérimenté. kon noonu lay demee c'est-à-dire fruits yi toujours ñun Sénégal dañ ko waroon di man di bay c'est-à-dire di ko utiliser di ci Sénégal am ay tool yoo xamante ni toujours bu ñu ko defee rek nit ñi dinañ gën a mën a yomb ci accès bi mais gën a am valeur ci nit ñi ba pare créer emploi te yooyu yëpp mën na nekk toujours man toujours côté boobu dama ci insister toujours parce que tamit bu chéré rek day jafe te bu jafee pour nit ki jot ci day am problème day cher léegi nag def de telle sorte que produit yu bari ci dëkk bi nit ñi mën ci am accès à moindre coût bu ko defee di ko utiliser seen santé mën di dellu kii gën a baax donc bu ko defee loolu tamit xaw ma état la xaw ma lu mu dem war na ci mën a taxaw parce que produit yëpp légumes yëpp wala fruits yëpp mën nañ ko bay au niveau Sénégal donc bu ko defee apport bi nga xamante ni nag nit ki soxla na ko ci fruits yi que ce soit les vitamines yi nga xamante ni dina ko joxe toujours mu di ko jël benn journée bi wala ñaar ça dépend ci niveau de vie am wala ça dépend ci moyen bi muy am. waaw nga koy jaxase effectivement di ko jaxase di changer bu subaa nga lekk bi ainsi de suite comprendre nga loolu moom moo ci gën parce que bu nekk ak moromam bokkul ay nombre de vitamines yi ñu soxla mais tamit peut-être bu demaatee ci biir dinañ wane ne yi am na yenn feebar yoo xam tamit am na yenn fruits yoo xam war a moytu tamit. donc yooyu tamit waaw kay waaw moytu tamit am na yoo xam ne tamit donc war a moytu ainsi de suite comprendre am na tamit yoo xam ne ay fausse information la nit ñi dañaan la moytu lii baaxul ci feebar bi fekk moo ci gën sax boo moytu donc yooyu yëpp tamit dañ fa egg détaillé ko. non fruits yi duñ joxe jabet duñ ko joxe non fruits yi day faj mais du joxe yenn feebar du joxe jabet comprendre moom laa doon sax ni la fausse information bi parce que day saf suukar waaw parce que psychologiquement nit ñi jàpp nañ ni ki amee jabet mën na moytu d'accord feebar yi am suukar mën na ko moytu laa moom on est catégorique fruits yi am suukar ki am jabet mën na ko moytu wala mu wàññi ko waaw ki am jabet ba pare mais ki ko amagul bu mu ko lekkal bu baax bu mu du la def dara même parfois damay am yenn malade Pape ñu am jabet ñu naan ma ndax wala nee nañ ku am lem ku am jabet du lekk lem te yooyu dama koy dégg ñu bëri ñu wax ni lem baaxul ci jabet mais te lem dafa baax ci diabétique suukar waaw effectivement lem dafa baax ci diabétique man toujours yooyu c'est que nag day thèse yoo xam ne mënoo ko wax nit ñi gëm ko parce que ñi ëpp ñëpp dañ ko blâmé waaw ba léegi yow boo koy wax sax dañ naan la foo ko teg ak yéen de suite waaw du fruits yi am suukar non soo ko amagul effectivement waaw duñ joxe feebar non duñ joxe feebar sa waaw kay ki am jabet moom na koy moytu wala ñu la bàyyi ko wala parce que ki am jabet bu ci lekkee lu bari mën na ko indi problème ki am jabet yu am sucre bu ko lekkee mën na ko indi problème moom du koy moytu mais quant à ki amagul jabet amagul dara non na lekk bu baax mu du ko indi benn problème donc yooyu tamit di ko signaler nit ñi parce que tamit nit ñi tamit boo leen tiitloo bañ tiit tamit parfois pour nga faj leen sax day jafe
il faut ñu xam loolu tamit ki nga tiitloo ko ba mu tiit c'est-à-dire mais am na ñu dee ci corona loolu leen di rek effectivement man gis naa benn waay boo xam loolu laa ko waxoon dañu ànd seeti benn malade bi nag moom mbokkam la man dama ko doon gunge mais bi ñu génnee dama dal ci kaw juste dafa am AVC paralysé mais moom comprendre mi ngi toog paa bi naan ko non paralysé kay moom bu la dalee ci côté bi ni mu rey nangam naa ainsi de suite waaw te ñu ma ne ko bi génne ma ne ko yow paa bi bu dee rek ma ne ko paa bi bu dee yaa ko rek yow kii mi ngi feebar kay nee ko non lii du dara ainsi de suite jëm ko waaw ak yenn feebar yi sax ah mais nan ko non nangam dama rus sax ñu génne na ma ne ko saa li ngay def kenn ko def c'est-à-dire que malade da nga koy mais heureusement def tiit waaw effectivement dee waaw am na sama benn xarit xam nga lan moo rey yaay ji amul jabet de dafa dem médecin bi ne ko da nga am trace waaw rek mère bi ñëw luy trace lii daal mooy trace fu mu toll mujj mel ni stressé wu ko ba mère bi noonu la mujj def ba mujj far mu am jabet noonu la gaañoo presque dama kooku rey na ko presque c'est-à-dire même mën nga koo wax mais ak ni nga koy waxee c'est-à-dire man parfois sax damay contre même cancer bi ñuy wax xam nga cancer keroog waxoon nañ ko bi ñuy wax ci cancer que ni médecins yi sax duñ ko wax ki ko am accompagnant bi lañ koy wax mais tamit foofu sax c'est erreur la parce que man dama gis ni nit ki war na xam li ko daal pour mu mën a faju mais nag nan lañ ko koy waxee fan lañ ko koy waxee ak kañ lañ ko koy waxee c'est-à-dire yooyu moo mat a formé wu comprendre ba nga xamante ni du ko def dara bu ko defee moom dina xam ni dafa feebar mu dem faju ji mais boo ko nëbbee ba mu xam ko un jour viendra non mais stress boobu mu koy def choc lay def. waxin bi loolu la loo am solo la waxin. effectivement am na noo ko koy waxee rek mu oyof ci moom. am na noo ko koy waxee même si bureau am na noo koy waxee ni si bureau rek. voilà cancer am na noo koy waxee nit ki jàpp ni feebar bu banal la am comme yeneen feebar yi feebar la nga seet. jëlul ak sama dund sama dee jëlul dara effectivement waa kay. moo dund naa ko dund damaa feebar naa fay. mais loolu il faut psychologiquement nga travailler dugal ko ci bopp na ci moom accepté ko. saa mu tiit effectivement loolu moo am solo mooy li ñu defoon ci cadre accueil bi rek toujours donc il faut que accueil bi daal mu nekk la importance donc bu ko defee Pape fruits yi ñun amuñu seen fay parce que amoon naa benn document naa ko seetaat boo xamante ni mi ngi wax ci wàllu benn médecin bu ko bind amatuma allemand la wala je ne sais pas. mais document bi daf ma leer mais ci citron la doon wax lingom mais lingom rek da lay wax ne lingom kese ki ne na ci plus de 100 maladies yu mën a faj mu lay wax lingom nan la mën a amee c'est-à-dire médecin nan la mën a amee malade bu am rhumatisme te am lingom médecin nan la mën a amee malade bu am asthme te am lingom ainsi de suite document bi dama koy wëraat ba sonn mais mënu ma ko gis parce que document yi dafa bari mais naa ko seetaat après ñu travailler ci ñu ñëwaat si surtout waaw citron bu mën a développer yooyu parce que kooku li mu ci def mën nañ ci def sax 100 vidéo ci citron kese parce que da ko développer moom par benn te démb maa ngi waxtaan sama benn nijaay mu ne ma tubaab yi ñu ngi ñëw di jël si lan la ma wax am na benn garab bu ma wax de fàtte naa que ni ñu ngi koy buy te ñun ñu ngi ko doon waxtaanee xam nga keroog ñu ngi ko doon waxtaanee mais nee na ma tubaab yi léegi dañuy ñëw jëral ko seen bopp di ko yóbbu di koy jaay te xool gis nga te keroog ñun ñoo ngi ko doon waxtaan effectivement ok. boo xam ne ci affaire buy tubaab yoo xam ne toujours buy léegi ni ñu ko fonke boole ko seen alimentation. waaw effectivement. ndax ay ferñeent ak ñu am waaw démb nag bi ma ko sama nijaay waxee ma ne ko pourtant ñun ñoo ngi def vidéo taay ci buy mais li ma ci gën a naqari mooy ñun dañoo jàpp ni exemple buy wala ñebbe baadoo la moo ko moom. c'est-à-dire baadoo mooy pauvre bi ah. loolu yëpp français ñoo ko def. non c'est-à-dire ñun yow boo xam ne xawee nekk patron sax boo xawee nekk patron ci Sénégal laa wax de nga xaw a nekk patron tuuti rek am na yoo xam ne da ngay yaakaar ni ki koy utiliser moom baadoo la warul te buy. lavage de cerveau am na benn vidéo si am na dégg bu ma doon dégg boobu sax ci cadre politique mais li mu doon wax mu nga koo jël ci domaine yëpp. lavage de cerveau ci affaire complexe bi ñu indi affaire tubaab français làkk fii kii di fee ñoom la ñu am moo baax ñun la ñu am baaxul nangam naa avec loolu nag tendance bi
xëy na mi ngi ci sens renversé wu dina renversé. non day renversé bu baax day renversé bu baax. di dem dañuy yeew. dëgg la waaw. bés dana ñëw dinaan ko ci yeewu yee ñeneen. di naan le phénomène du centième sens. c'est le centième sens wala nga gëstu ko. ok golo bi xamuloo nu mu demee benn golo mooy yeewu ci 105 yi. avant muy bàyyi golo bi yeewu de. est-ce voilà que noonu la rek nit ñi tam noonu la ci fonctionné. boo leen di yàgg ndax kenn bis bu ci yeewoo dana yee ñeneen. question de temps la mais tendance bi dina la. dina dem dina dem bañ fonk suñu bopp fonk yi am. parce que loolu fekk defuñu ko maanaam ci mirage la ñuy nekk mirage maanaam di seen loo xam ne dañuy defe ne développement la. te mës a nekk développement parce que en réalité ci suñuy bët la yi nekk mais existe wu. waaw te loolu moo xëy na nag avec le temps dina dañ. il faut ñun ñëpp africains ñu xam suñu pratique yi ñu am. yi ñu am yàlla jagleel ñu ko moo gën ci ñun. loolu bu nga xasee xam waaw li ñu am moo gën ci ñun. parce que yàlla bi ñu wàccee kon bi ñu defee ñu dëkk fii Afrique nii mu defal ñu ay garab yoo xam ne amul feneen ci monde bi. parce que garab yooyu moo dëppoo ak suñu nature. comprendre voilà nit ki mu dem lekk mu leen lekk mbàcc buyam ba xolam sedd moo ëpp avantage ci moom mu lekk benn pomme. parce que pomme fii garabu pomme naturellement saxu fi. kon li fiy sax. moo gën que li fi saxul ñu importé loolu dañ la lu baax waaye li fi saxal ko gën. loolu nag xëy na liggéey la boo xam ni. il faut ñu taxaw bu baax avec le temps. ok donc professeur yaakaar naa ni wax ci am na solo trop trop xëy na nag détails yi. dinañ ñëw ci benn par benn. incha allah lu muy jariñ lu mu tuddati banane lu muy jariñ. raisin lu muy jariñ. carotte lu muy jariñ. ñaam lu muy jariñ. loolu dinañ ci ñëw semaine prochaine. koy commencé incha allah benn incha allah. kon ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi. jërëjëf jërëjëf. am naa sax vidéo ba ñuy mujjeel muy plante de la semaine. xam nga ñooy bëgg a ñëw ci saab-saab. saab-saab waaw. am na lu ma ci déggoon nag lu jëm ci wàllu fruit muy saab-saab. am na ay ferñeent yu bëree bëri yu daje yoo xam ni. mën na remplacer ay fruit ay ñenn. effectivement loolu am na effectivement dinañ ci ñëw incha allah d' accord. jërëjëf Pape xam naa ne buñ ñëwaatee ci plante de la semaine mais muy saab-saab boobu dañ ko gën a développé. pour wane ne rek ñun lépp lañ am yàlla lépp lañ jox mais nag bu ñu la joxee te utiliser woo ko tamit du am njëriñ mais on a tout maintenant li reste mooy exploiter li reste mooy sensibilisation xëy na li ñuy def nii Pape c'est très intéressant parce que man maa ngi am ñoo xamante ni xëy na ñu ngi ñuy woo di ñu féliciter di ñu encourager di ñu jàppale ci lu bari xëy na du ma ko bëgg a wax sax mais am na ñoo xam ne xëy na xaw ma bëgg nañ duñ tudd seen tur mais am na ci koo xam ne keroog maa ngi la partagé vidéo xam naa bi mu may seetaan sax audio bi waaw daf ma ko jox ma partagé la ko parce que comme que ñun ñooy liggéey ñun ñaar bu leen nit waxee lu baax da nga koy dama la koy wax moo tax ma partagé la vidéo bi man sax du ma partagé en général audio jàmbur mais nag lu baax la du lu privé témoignage la waaw dugal ko ci te yàlla tax xam naa bëggul sax ku ko wax mi ngi Europe mais mi ngi Europe nee nañu li ñuy def dafa am importance que moom pare na pour jël xaalisam financé ci lépp loo xam ne ci wàllu santé la te xam nga Pape li ma ci gën a neex ci témoignage boobu ak li mu nar a financé ñoo benn mooy financé wuñu pour moom mu am ay retombées mais tamit financé wuñu ngir dañ koo faj ba pare mu bëgg ñu am récompense fajuñu ko musuñu koo jox garab dafa gis ne li ñuy def dafa intéressant te day mën na jëriñ askan bi mu ni moom lépp luy jëriñ askan bi surtout Sénégal taxaw na pour jàppale ci dem na ba ñaanal ma sax ni ma ministre de la santé bu Sénégal yaa ko war a nekk di nga ministre de la santé bu Sénégal nee na mën la ko yéene ndax faj bi mi ngi sama loxo maa ni ko non si yéene rek nga wax waaye nag yàlla baax mais tamit pour wan la ni rek kon li ñuy def mi ngi commencé am ay retombées c'est-à-dire nit ñi ñu ngi koy utiliser am na ñeneen ñu may woo tamit di ma wax ni liñ fi wax ñu ngi koy utiliser di gis ay résultats loolu rek doy na. loo jàpp ne am na njëriñ rek maanaam Sénégal bu nekk. Sénégal bu nekk loo jàpp ne mën naa jëriñ Sénégal yi. partagé ko dina am bu doon benn nit sax mu jëriñ. baax na effectivement parce que am na ñeneen ñu bëri ñu woo ñoo xam ne ñu ngi leen di jàngal lu ñuy defaree saabu ak ni ñuy defaree ay diw bopp ainsi de suite
te loolu ñoom dinañ ci defaat dina leen mën a jàppale seen économie donc loolu lu baax la ñu ba mën cee business donc bu ko defee nag kon affaire yi vraiment ñu ngi ci moom daal li ñu bëgg daal mooy nit ñi nañ yeewu xam ni lépp am na fi nañ ko exploiter te ñun taxaw nañ pour accompagner nit ñi pour ñu exploiter ko donte amaguñu moyen nag mais xam-xam bi daal mi ngi fi te bu ñëwee ci beneen vidéo bi ñu bëgg a waxtaanee di ngeen xam ne xam-xam bi mi ngi fi asalaamaaleykum wa rahmatullah